jërë ngeen jëf mbokk yi xaritu internet di ñuy suivre ci différentes plateformes digitales yi nga xam ne ñoo fi nekk muy Dakar Live Track 221 TV sunu xarit bi di Africa Press TV ak waa NTV ñu ngi am mbégte bu baax a baax ak sama grand frère bi nga xam ne moo yor Nouvelle Vision noonu la de donc tey dañoo seet si waat koo xam ni saa yu gàmmu ama dañuy ñëw këram seet si ko ngir waxtaan ak moom ci actualité mais aussi waxtaan ci moom ak moom li nga xam ne moom moo di politique mu doon koo xam ni fii ci Kaolack am na fi baat bu baax a baax ci politique mais aussi leader am di Ousmane Sonko gis ngeen barki Dembo Ndiaye li mu ko wax kàddu yooyu mu ko dénkoon ne ko yow suma rak nga te am naa ci yow sañ-sañ moom lañ seet si tey këram ngir séq ak moom waxtaan bu baax a baax muy kilifa gi Mara Niass sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay di nuyu mboolem site internet yi fi ñëw jaaree ko ci xarale yu uute yi ci réew mi ak bitim réew ngeen ñëw ci bis bu tedd muy bisu gàmm njëkk daray politique ñu njëkkee li ñu tax a jóg muy bisu màggal yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu dul woon ak moom duñ doon liñ doon ndax ku macc dara ba mu saf dara la tax ngay xam la saf loola ka waral la saf loola kooka mooy yontu yàlla Muhammad moo xam lu weex la moo xam lu neex la lu weex ga ca la yàlla jëlee mbooleem lu naroon ñaaw ci moom def ko muy weex muy lu weex ba ku ñam lu weex xam ne dafa weex mu génn ko ci jëm yontu yàlla Muhammad waaye lu neex la moom la yàlla def ci jikkoom ji moom gën lañu ko ñun ñëpp muy wa innaka la ala xuluqin azim mooy ay nit tooñ ko mu jéggal leen waaye it ay nit ŋàññ ko takka xare gaañ ko rey baayam rey nijaayam muy Seydina Hamza rey ay soppeem waaye mu retourné waat jéggal ñooña bañ dugg ci diine l'islam kooku mooy borom guddi gi ku naan duñ màggal guddi gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu sa jabar amee anniversaire yaa cay jiitu jëndalul ko ngato jëndalul ko lépp yaa ngi def loolu lu teew tey te ne kenn du màggal yonent bi te yonent boobu yàlla njëkk ko màggal kon màggal ko lu war la boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul rasul bi mu ñëwee daf ne ana xaadimul rasul dafa tànn li xeebu rek tuddee ko boppam ci jëmmi yonent bi fay ko lu ëpp mooy boo tànnee xeebu yonent bi yëkkati la dafa tànn xeebu yonent bi yëkkati ko soo ñëwee sama maam xalifatul xaaji Muhammad Niass mi nga xam ne dafa dëpp ak yonent bi ci turu ndey ak turu baay dëpp ak moom ci tur moom daf ne is kullu xalbin ahabal Mustafa arumat naarul jahimi alayhi wa fil urumin bañ ko laajee ne ko xalifa Niass kan mooy dugg àjjana kii def lu baax kuy saraxe kiy dox mbokk yëpp a ngi fa waaye def ne lépp ba nga koy def ba ngay dëpp mën nga defaat leneen lu naqadi yàlla ci diggante bi waaye lenn rek nga mën a def loo xam ne loo ci tegaat naqadiwul yàlla mu ne xol bu laab ci bëgg yontu yàlla Muhammad mu ne man xalifa Niass peese naa ne bépp xol buñ peese ci bëgg rasulullah dina dugg àjjana kon yàlla ñu yàlla bëgg la yontu yàlla Muhammad Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass lam ca wax a gën a kawe boo demee ci Seydi Hadji Malick moom bañ na ko ba daf doon wax ne bu saxeen bu set nekk gàmm ngir muy màggal yontu yàlla Muhammad boo demee suñ mbokki njaasaan yi noonu boo demee feneen ak feneen noonu kon ñi ko dul màggal jàpp na ne ñàkk koo màggal moo tere seen kuréel gi màggul sax waaye bu ñu doon màggal yonent bi seen kuréel gi nekk fii Sénégal dana màgg. mooy liggéeykat yi nekk ci wet gi d'accord très rapidement rek sëñ bi dama lay laaj rek ban lecture nga am ci récemment sortie bi nga xam ni sa leader def na ko muy Ousmane Sonko janoona ak journaliste yi am na ay révélation yi mu fa def ba mu mënee ñëw un tout petit peu rek naka nga gisee sortie boobu. waaw comme ñu daan gis si moom d'abord xam nga Sénégal li may wax toujours ne dafa naqadee waxee dëgg. te day réew moo xam ne aussi tamit boo waxee dëgg ñi ci ëpp dañuy jël sa wax ëlbate ko ci beneen sens retourné aussi tamit miin benn baat te baat boobu nañ moytu maanaam ñun Pastef nañ ko moytu mooy sàgganee ku sonn ci mbir waaye xëcc ñi ñëw 2020 après 2021 ci parti bi teg leen ci kanamu ñi doon rayante di xeex ngir président Ousmane Sonko am jàmm da ciy am ñoo xam ne nag seen bëgg-bëgg yëpp foo dem am na fa boo demee Touba am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Cheikh Thioro du fa nekk lim dajuñ ko soo ñëwee lew nañu seen gi am na ñoo xam ne seen bëgg-bëgg yëpp dem na ba discours sax am na kilifa gu fa yëkkati ne bu Cheikh Tidiane Niass bu demee ñaar fukki moromam ñi ngi teew ma ne ko xanaa da ngaa bëgg ma dem ba nga toog waaye man de mu fenn di la Sonko waxoon bañ ne ko jomaay dana la dàq wala nga démissionné mu ne fenn laa demut fii laay toog. loolu it laa dalu waxaat patriote yëpp fenn laa demul fii laay toog pourquoi parce que d'abord avant tout Sénégal boobu nag mënu ma ne damaa bëgg nekk sëriñ di dox tànk jàmm bu problème amee ku ne ma yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci sa der est-ce que bu problème amee danaa mën a sol sama dal dem ci ki ma tegoon lu ñaaw pour régler problème boobu déedéet loolu mënul nekk kon ñun dañoo tànn d'abord avant tout di wax yu rafet ngir jàmm delsi
parce que jàmm jooju ñuy ñaan moom la président Ousmane Sonko di ñaan moom la ñaan askan bi yëpp ba ne leen bu leen xeex bu leen xulo bu leen uyu provocation kon loolu ñun aussi tamit d'abord dañ cee war a jiitu ci di ko dox bañ a bokk ci ñoo xam ne chaque jour dañuy jël kaddu yu ñaaw di ko jëmale ci ñoom ñaar muy ñaga sant parce que bu ma jëlee kaddu yu ñaaw jëmale ko ci président Diomaye wala ci Macky Sall wala ci keneen ak keneen ku ko def Sonko du ma la ko wax man parce que man dama seetaan wax ju ñaaw ci Sonko su ma ko gisee dama koy avancé nit danaa gis mu wax lu ñaaw ci Sonko moom mu may xool sama mbokk yi fii dañ ko xam moom mooy xool xam na ne man dafa am lu ma ko dencal te man foofu man su ma dencalee nit dara bu ñu toog si jotaay du ma toog ak yow damay jóg dem parce que mënuma sàmbala nit ñi toog ngay ree may ree parce que loolu hypocrite la su ma la mere dama lay wan ne la dama la mere su ma ci pare dama lay wan ne la pare naa ci naturel noonu la mel Ousmane Sonko nag encore une fois lim def loolu moom moo ko war mooy jikkoy kilifa jikkoy makaarimul axlaax sëñ Abdou Karim Mbacke dafay wax bu am solo mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki comprendre askanam waaye ki comprendre ñim jiite ku ci ne nga xam nooy ànd ak moom ku ci ne nga xam dayo bi mu am nga jox ko waaye ku ci ne it nga xam fi nga ko toll avant nga koy juger moom sénégalais yi bu ñu ma juger moom xam na fan laa ko toll xam na man kan laa doon xam na li ma représenté lew nañu seen ak nag lu maam salbulo yiñ fiy def ak ñoom concert yenn député yu jigéen yi fi nekk ak yëpp Ousmane Sonko xam na man ki ma doon xam na man fi ma projet bi yegg parce que d'abord encore une fois dañuy bàyyi ba nit ñu bëri dañuy bàyyi ba dara sotti li olof Njaay di lépp lu sotti am borom waaye 2022 2021 jàpp naa ne fii lew nañu seen ku fi xam Ousmane Sonko mati sa loxo woon la ko fii lew nañu seen 2021 2020 2019 boobu ñuy wax man Cheikh Tidiane Niass maa toog fii lew nañu seen jëlee Ousmane Sonko élection député yi mu jógee Medina Baye jaar lew na dafay discours sama buntu kër papa mboolem ku ko nuyule rek man maa ko nuyule kon ñun avant tout d'abord Pastef xataluñ ko ci dara parce que buñu sayoon ñëpp ñëw Pastef xataluñ kenn aussi tamit bienvenue au Pastef na ñëpp ñëw na ñëpp dugg aussi tamit mais nag ku ne cër ba nga moom ci mbir nañ la ko wëccee te bañ a forcer lu nekkul parce que mbëggeel sax boo ko forcer mbëggeel ga du continuer parce que yow góor ki yaay gis sa bopp wala ku jigéen ki gis boppam xaritoo yi duñ ko forcer waaye it maafi duñ ko forcer Ousmane Sonko li mu wax ni Cheikh sama frère la jàppeewuma ko maanaam leneen lu dul frère wala bu ma ko mënee jur doom encore une fois bi mu wàccee ci oto bi li mu njëkk a wax moo koy recevoir mu ne yow néeg bu baax moo fi waroon a jege ñu dugal ñu ci néeg nga sol saletment ma sol saletment ñu dóorante maag yow bu suñuy kanam yi te xam naa ne man ceinture noire la danaa la gaañ su ma paree nag ñu toog waxtaan ndax sekkuñ bàyyante maag yow wallahi li la wax mais suñ paree ñu toog waxtaan ndax sekkuñ bàyyante maag yow waaye xanaa kontaan nga tey ma ne ko bég naa lool c'est-à-dire dafa am nit ñoo xam ne bu ñuy kaas seen intérêt la ñuy kaas ba day feeñ seeni wax am ñoo xam ne bu ñuy kaas intérêt général la ñuy kaas ba day feeñ seeni wax boo xoolee ña fa teew ñëpp keroog jël kaddu ci lew nañu seen man la ma wax na ko journaliste yi dagg yóbbu intérêt Kaolack laa kaas hôpitaux yi hôpital Cheikh Ibrahima Niass bii ku dëkk Kaolack xam ne baaxul matériel yi baaxul yéen journalistes yi xam ngeen ne tali Kaolack yi benn baaxu ci yéen journalistes yi xam ngeen ne assainissement bu baax amul Kaolack gis ngeen taw bi ni mel yooyu buñ koy kaas du suñu intérêt ndax man sama kër gis nga ko buntu kër gaa ngi ne yàmbal ak amul ndox mu fi taa sama climatiseur baa ngi sedd maa ngi ci sama jàmm ak salaam déw ma fenn maa ngi tëj sama kër lu ma bëgg maa ngi koy am mais d'abord encore une fois li ñu boole ci Sénégal mooy Kaolack boobu boole ñu ci Sénégal nag buñ sañoon xar kanam dafay changer par la force parce que politiciens yi fi njëkk a jaar ñëpp ndomba tànk buñ leen jox seen bundu kër sax defaruñ ko léegi li leen di ñàkkaloo nag dañ ko xam ñun ñu wax président Ousmane Sonko ne ko fexeel ba dëkk yi ngay dem na ci Kaolack bokk moo tax ba ci Kaolack bokkee ñu gis na respecté nañu duñ na jël position ñun ba jël position jafee lañ jël position wane na ñun Pastef lañ pire et dire bañ ma fiy laaj li tax yéen sëriñ si ñaanal Ousmane Sonko ku dul Sonko neexu leen dama leen journaliste bi ñoo tay tegal ko ci maat tay ñoo tay ba ñëpp salanse ko nañuy bàyyi di sëkk jëf tey fàttaliku li nit ki daan daj nañuy bàyyi loolu comme non man gisuma lu fi xew li may bëgg a wax mooy ku ne na nga am sa gox dafa am loo xam ni mbiru kër sëriñ la mooy Ousmane Sonko ñëw na ci jàmm dem na ci jàmm ñu ngi koy sant ci ñëw gi di ko gërëm ci ñëw gi ndax d'abord encore une fois li ñu doon kaas mooy mu ñëw parce que bi mu ñëwee xam na li ñu doon kaas lan la ñun mooy dafa am ñu ko ëmbal cofeel goo xam ne dañuy bañ cofeel gi transformé wu nekk mbañal parce que nit boo ko bëggee mënoo jot ci moom jékki-jékki gis keneen jot ci moom da nga koy bañaale ki jot ci moom
bu dee nag góor gu yàgg bëgg jigéen xam na li may wax day ci def ay millions nangam bëgg ko di ko defal lu nekk comme ku mel ni Malick mi xam na li may wax moom ñoo ne ba Kaolack takk si fi soxna voilà mi ngi noonu kon nga mën ci gis ne ñun amuñ problème ak Pastef amuñ problème ak président Ousmane Sonko ñun ay principe lañ doon kaas mooy d'abord lew nañu seen bi ñu dëkk d'abord Kaolack bi ñu dëkk d'abord maanaam population Kaolack ak yi jumtukaay yi Kaolack war a am toujours ñu leen koy kaasal ngir ñu jot ko d'abord Saloum Saloum pur et dur sans complexe war a kaasal Kaolack ci moment bi ma ko waree kaasal di ko kaasal jàpp naa ne maa fi njëkk a taxaw jàkkaarloo ak maire bi fi toog tey jàkkaarloo ak moom ñaari at daaw ci heure bi ngeen ñëw ñu ngi ci xeex bu métti waaye dem leen buntu kër xalifa bi tey ni mu ko def da ko pavas defaraat ko ba mu baax ba mu ko defee dégg ngeen ñu waxati bien sûr waaye am na lu des nag mooy assainissement bi assainissement bu baax donte maire mënul def lépp mais na waxi canal yi bu gàmmu jotatee na xool mbedd yi amul lu lamp yi tàkkul mu taal ko parce que agression bi daf ciy bari këfi téléphone yi booy daw dafay bari te ñun ay taalibi Saloum Saloum lañ yor xamuñ yooyu xamuñ fitna kon yooyu boo ko amee di ko expliquer maire di ko expliquer état du suñ interpersonnel lamb joo jëm nag am na jàppal tànk diw mooy lamb joo jëm am na ko faral kii am ko faral kële ñun Pastef lañ pur et dur encore une fois képp ku ngeen dégg ci àdduna mu naan sëñ bi yow dem nga ba pare nangam loolu moo nekkoon yéenam ci man boo xoolee xale xolam mooy ma génn Pastef wëccee ko mu yàq Pastef. d'accord d'accord très rapidement ñu ngi sotti Ndeye Khady Ndiaye dégg nga ko génn na def ay révélation yéen ñi nekk ci. avant may ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye dama ñëw ci président de la république tooñ nañu tooñ bu métti ñun Kaolack bi ci jiitu mooy tooñu manqué de respect parce que ku yem ni président de la république am na këru diine yu ñu ko gis ci gàmm te gàmm international bu ñu ko waxee Mame El Hadji Abdoulaye Niass mënoo ko cee génne moo njëkk a gàmmu Sénégal Mame El Hadji am doom ju toj international muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Medina ngay ñëw fekk fa ay buur fekk fa ay président fekk fa ay premier ministre yeneen réew ñu ñëw gàmm si kon président de la république waroon naa beral loxo Kaolack ba dem wala ba ñëw seet si sëriñ si ndax xawma wala wax la ma ndax projet yi nga xam ne sëriñ yi am nañ ko ci seen kër yi moom président moom la war beneen bi ci des it mooy ñu bàyyi ba gàmmu jot ñu yokk essence yokk gasoil loolu sabotage la ak ñàkk yërmande ci askanu Sénégal